أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتنا بظهر. وبعد وعمدد أخرى الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñu nuyuwaat leen beneen yoon di ñëw rek fas yéene continuer ci durus yi ñu doon def ci Laxdari yu nga xam ne duggoon nañ ci buntu julli. waxoon naa ne li des ci téere bi yëpp ci julli lay wax ndax itteel gum itteel. ñu ngi yeewale woon ci fi muy waxee ne bokk na ci ngëneel yi ñu guddal saar bi ngay tari gannaaw fatiha ci suba ak tisbaar, gàttal ko ci tàkkusaan ak timis, diggu doomal ko ci gee. mu continuer ba tey ci ay atti ci julli. mu ne wa takunu dana nekk as suuratu saar ba al ula ba di aji njëkk qabla saaniyati njëkk ñaareel bi. booy julli ci ñaari rakka julli di nga tari saar, di nga tari fatiha, di nga tari saar. mu ne nag dana nekk saar bu njëkk ba di gën a gudd bu ñaareel bi. moo lu ci ngëneel yi la bokk. wala minha di ko gën a gudd. wa takun dana nekk suratul ula saar bu njëkk ba qabla saaniyati njëkk ñaareel ba. wala minha di ko gën a gudd. waaw moo koy jiitu waaye itam moo koy gën a gudd. saar bi ngay njëkk a tari bokk na ci ngëneel yi mu gën a gudd bi ngay mujjee tari. wal hayatu ak melokaan al maalumatu ba di buñ xam fi rukoo ci rukoo. boo rukoo yi itam ku la gis na xam ne yow mi da ngaa rukoo. wa sujoodi ak sujood boo sujoodee ku la gis na xam ne yow mi da ngaa sujood. wal juluusu ak toog boo toogee itam ku la gis na xam ne yow mi da ngaa toog. wal xunuutu ak xunuut ñaan la bu ñuy jàng ci julli suba. xam naa dinaa ci ñëw. sirran dañ koy yellu dañ koy ndànk, duñ ko jàng ci kaw. ci julli suba gannaaw boo taree fatiha ca kaw tari saar sa kaw nga jàng ñaan bi yellu ko sirran ci yellu qabla ruko ay njëkk ngay ruko nga koy jàng. asmaa yooyu nag andi na ne boo rukooyee fàtte ko boo jogaatee balaa ngay dem di sujooti diggante boobu mun nga ka faa jàng. waaye moom nag atte mooy ngëneel la rek, ngëneel la maanaam boo ko bàyyi woon dara du la ci war. li lay wan ne boo ko bàyyi woon dara du la ci war ndax ngëneel la ba tey mooy tey boo ko bàyyi woon foog ne da ngaa bàyyi sunna wala farata ndax ñàkk a xam sa julli day yàqu. ndax ngëneel la rek, ngëneel moom jarul jàng. boo ko fàttee itam dara du la ci war. qunut nag mooy ñaan gi allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alxayra kullahu nashkuruka wala nakfuruka wa naqna'u laka wa naqla'u wa natruku man yakfuruka. allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa naqaafu azabaka aljidda inna azabaka bilkafirina mulhiqun. waa du ñàkk nag keneen gis ko ci beneen riwaaya ndax am na yeneen riwaaya waaye bii itam bokk na ci riwaaya yu wër yi. alma baamtu ko allahumma inna nasta'inuka xam naa dinaa ko dugal boole ko dars bi. wa nastaghfiruka ci arab bi ak ci transcription français bi. ñaan gi mooy lii mooy ñaanu qunut. allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu laka wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruka wa naqna'u laka wa naqla'u wa natruku man yakfuruka. allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa naqaafu azabaka aljidda inna azabaka bilkafirina mulhiqun. kooku mooy ñaani qunut. dinañ koy def gannaaw ci ñaari rakk ci julli suba boo jàngee fatiha ak saar ba pare. waxoon naa léegi nag li asmaa wax ne boo jàngee fatiha ak saar fàttee def qunut nga rukkoo boo sigiwaatee diggante boobu
laata ngay sujooti mun nga kafaa jàng ba tey dina wër waaye boo ko bàyyee itam dara waru la ci ndax ngëneel la kon xunut lim na ko noonu ci ngëneel yi wa duaaw ak ñaan baada tashahudi saani gannaaw taay ak ñaareel boo jullee ba taaya ci ñaari rakk yu njëkk yi nga ñëwaat ci ñeenteeli rakk ba wala ñetteeli rakk ba ci julli timis nga ñaan foofu waaw da ngay ñaan loolu lu foofu barabam nangu ñaan la ci ngëneel yi la bokk ñaan goog nag gannaaw boo jàngee taaya jàng salaatu ibrahimiya mun nga ñaan yu bëri rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar mun nga sax ñaan ci sa làkk itam ñaan li nga bëgg waaw foofu ci taay ak ñaareel nga ñaan ba pare doog a sëlmal boo bokk na ci ngëneeli julli wa yakunu dana nekk at-tashahudu saani taay ak ñaareel at wala di gën a gudd minal awali ci bu njëkk ba taay ak ñaareel nag mooy gën a gudd bu njëkk ba waaw wa tayaamunu ak ndeyjooral bi salaami sëlmal booy sëlmal nga wax asalaamualeykum njëkk ci sa ndeyjoor ni ma waxee woon ne ñaar yi mooy sunna asalaamualeykum wa rahmatullah ci sa ndeyjoor njëkkee boobu ngay njëkkee ndeyjoor itam nga ne la ba tey nga wax asalaamualeykum wa rahmatullah ci sa càmmoñ wa taxriku sababati ak yëngal baaram ak sànneekaay olof moo koy wax baaram ak sànneekaay mooy baaram bi topp ci baaram dëy bi arab yi ñu ngi ko doon wax baaramu sababatu mooy baaramu ŋàññeekaay bi ndax booy xulloog nit moom nga koy faral di joxoñ yonent moo ñëw tuddee ko baaramu tawxid bi nga xam ne mooy juñu tawxid moo tax boo yeggee ci di taaya ñu sopp nga di ko yëngal pour dàq seytaane ñu ne wala nga jubal ko ngir junju tawxid yonent moo ko tuddee woon baaramu tawxid waaw yëngal goo nga yëngal baaram bi fi tashahudi ci taaya mu ne ngëneel la ba tey wa yukrahu sib nañ al iltifaatu geesoo sib nañ geesoo fi salaati ci julli wa yukrahu sib nañ al iltifaatu geesoo fi salaati ci julli kuy julli sib nañ ci yow ngay geesoo wa taxmidul aynayni ak gëmm ñaari bët kuy julli tib nañ ci yow ngay gëmm sa ñaari bët wal basmalatu wax bismillah wa taawuzi ak muslu fil faridati ci farata loolu itam ngir Malik ba tey mu ne dañ ko sib waaye basmala boobu moom wax yu bëri la waaw am na yu xadis yu wër ne yonent bi daan na ko wax li wër sax mooy kenn du ko ñàkk a wax loolu daal moo gën a wër kenn du ko ñàkk a wax ñii dañ koy wax ci suuf ñii wax ko ci kaw wax ko nag noonu ci kaw lënkale koog Fatiha bi am na xadis bu ci rot boo xam ne ngëneel yu bëri la ci yàlla dige ne ku koy def da nga bokk ci ñi nga xam ne yow yàlla dina la njëkk a dajeeg yow sax ca bés penc njëkk yonent yi dina la jox ay xéwal yu bëri ci àjjana kooku itam nga wax ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rek enchaîné ko doo taxaw loolu ay ngëneel lañ ci waaw moo tax itam jàng Fatiha bu dee ci jàng kaw la nga jàng ko ci kaw àndale ko Fatiha bi loolu lu wër la am na nag yeneen riwaaya am na ñu koy jàng suuf doo ko yëkkati waaw loolu daal mooy li wër wa taawuzu ak itam wax muslu ci seytaane mooy nga ne auzu billahi mina sheytaan rajim kooku moom kenn du ko def ci farata booy tàmbali jàng saar mun nga tàmbale bismillahi rahmaani rahim rek waaye doo wax auzu billahi mina sheytaan rajim fil faridati ci farata wa yuzaani ñoom naag ne danañ dagan fi nafli ci naafila waaye li ma waxoon bismillah bi moom ci farata sax dañ koy def du ci naafila rek auzu billahi bi nag li gën a wër mooy ci naafila lañ koy def naafila moom da ngay wax auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim dooga jàng Fatiha ak saar ba ngay jàng waaw waaye nag ci julli farata moom kenn du wax auzu billahi min asheytaani rajim boobu da ngay ñëw rek jàng bismillahi rahmaani rahim jàng Fatiha wal wuquufu ak taxaw yiñ sib lay wax ala rijlin waxidatin ci benn tànk taxaw ci sa benn tànk maanaam benn tànk bi nga yëkkati ko wala nga lonk ko kooku itam mu ne luñ sib la illa an yatula lu dul nag dafa yàgg xiyaamuhu taxaw ba bu dee nag da nga taxaw bu yàgg comme imam di la jiital di guddal nga taxaw bu yàgg kooku moom bu la neexee mun nga taxawee position boo xam ne di nga ci xaw a noppale koo tuuti moo tax daal kuy jiite nit ñi yónnent waxoon ne nga oyofal waqtiraanu rijlayhi ak rabbalante ñaari tànkam nga rabbalante sa ñaari tànk itam ci julli dañ koo sib
wa ja'lu dirhamin def dërëm wala xaalis lu mu munti doon aw xayrihi wala leneen fii fammihi ci gémmiñam julli sex dara loolu luñ sib la wa kazalika naka noonu kullu maa yu shawishuhu lépp loo xam ne dana ko jax-jaxal dana ko perturber fii jaybihi mu def ko ci poosam aw kummihi wala ci lafu mbubam aw ala zahrihi wala mu def ko ci gannaawam lépp loo xam ne daal bu nekkee sa poos dina la teree concentré wu wala mu nekk ci sa lafu mbubb wala mu nekk ci sa gannaaw mun laa tere concentré wu loolu nga moytu ko moo gën ndax dañ koo sib wa tafakkuru ak fàttaliku fi umuri dunya ci mbiru àdduna yi di julli itam bañ a concentré wu julli di xalaat ci mbiru àdduna yi kooku moom luñ sib la waaw booy julli daal da ngay concentré wu ci yàlla daal waaye julli gi dañ ne li ci sa xel génn dem ci lu dul yàlla kooku moom du bokk ci li ñu nangu ci julli gi nga xam ne nag loolu moom li ci dimbali nit xam naa jeex ci yàlla dina ko def waaw dem ba xamatoo dara lu dul yàlla daal moo koy gën a yombal wa tafakkuru ak xalaat fi umuri dunya ci mbiru àdduna wa kullu ma yasghaluhu ak lépp loo xam ne dana ko soxlaal anil xushuu'i waris toroxlu fi salaati ci julli gi lépp loo xam ne daal day dox sa digganteeg toroxlu bi nga war a toroxlu ci julli nga wattandiku ko moo gën ndax luñ sib la faslun buntu mu ñëw mu ne li salaati nekk na ci julli nuurun leer azimun bu màgg julli ci boppam dafa am ay leer yu màgg tashriqu def na jolli bihi ci leer googu qulubul musallina xoli way julli yi wala yanaaluhu kenn du am nag leer yooyu ilal xaashi'una lu may ñiy toroxli ci seen julli waaw julli am na leer lu ci ne ak i bànneex ñi koy am mooy ñiy toroxli ci seen julli fa ida atayta mu ne boo dikkee ila salaati jëm ci julli fa farrix na nga féexal qalbaka sa xol min ad-dunya na nga génne àdduna ci sa xol wa ma fiha ak la ca biir àdduna yëpp wastaxil na nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka ci fuglu sa borom na nga bàyyi xel yàlla nag ndax yaa ngi taxaw ci kanamu allazi bi nga xam ne tusalla def nga julli li wajhi ngir jëmmam yàlla boobu tax ngay julli na nga ko bàyyi xel ci julli gi ngay julli nga toroxlu waataqid na nga fas itam anna salaata ne julli xushuun toroxlu la wa tawaaduun ak suufe lu lillahi ngir yàlla waaw kuy julli da ngay toroxlu suufe lu ngir yàlla kenn du julli di rëy lu julli moom li ko taxa jóg rek mooy toroxlu ndaxte gis nga sax ñu ne xaal bi jaam bi gën a jege boromam yonente ko wax ci xadis mooy bu sujootee te sujoot yàlla nekkut ci suuf nekkut ci asamaan yàllaa ngi fépp nga sujoot ñu ne la yàlla fépp la ne nga sujoot ñu ne la da nga koy gën a jege lu tax parce que foofu yegg nga ci dayok toroxlu gën jël li gën a tedd ci yow muy sa jëbi teg ko ci suuf moo tax itam mu ne na nga fas ne julli toroxlu la suufe lu la ngir yàlla subhaanahu sell ñeel na ko bil qiyaami ci taxaw boo taxawee na nga toroxlu wa rukooci booy rukooc na nga toroxlu wa sujudi ak ci sujoot boo sujoot tam na nga toroxlu wa ijlaalun wa taazimun màggal la ba tey lahu ñeel ko moom yàlla bi takbirin kabar yi ngay kabar yaa ngi koy def ngir màggal yàlla wa tasbixi ak sabal yi ngay sabal ci julli màggal yàlla la wa dhikri ak tudd gi ngay tudd yàlla moo xam da ngay jàng alquran kooku itam ci màggal yàlla la bokk fa xaafis na nga wattandiku na nga wattu ala salaatika ci sa julli na nga ko wattu fa innaha naka moom azamul ibadati moo gën a màgg ci jaamu yàlla yi na nga wattu say julli ndax moo gën a màgg ci jaamu yàlla yi yonent nee na moom la ñuy njëkk a xisaab ci jëfi jaam bi bés penc bu baaxee lépp baax bu baaxut li ci des moom duñ ko sax xool wala tatruki bul bàyyi a cheytaan bul bàyyi cheytaane yalabu muy fo bi qalbika ci sa xol boo demee nag ba taxaw ci ne da ngay julli ngir yàlla bul bàyyi seytaane muy fooyo sa xol bi wa yashgaluka ba soxla loola an salaatika wali sa julli gi xataa yatmisa ba mërmëral ba effacé qalbaka sa xol waaw ba nga xam ne nag sa xol sax dootu teew ci julli gi wa yaxrimaka mu xañ la min lazati anwaari salaati ci bànneexu leeri julli yi waaw mu xañ la bànneexu leeru julli yi loolu nanga ko wattandiko fa alayka mu ne fa alayka maa ngi lay dénk na nga nekk bi dawaamil xushuu'i ci takkook toroxlu fiyaa ci julli mu ñëwaat ba tey ci importance bi toroxlu am mu ne maa ngi lay dénk nga takkoo toroxlu ci julli fa innaha naka moom julli ni ko alquran waxee tanha day far anil fahshaa'i ci luñ sib lu bon wal munkari ak luñ sib julli moom képp ku koy def sax
te bàyyeegoo yu bon yi dañ ne sa julli moo wëragul rek bés bu sa julli wëree ndax yàlla moom du wax lu mooy dëgg yàlla nee na julli day dox sa digganteeg ñaawteef yi ak sa digganteeg luñ sib waaw ku julli rek da nga bàyyi yooyu yëpp bi sababil xushu'i lu tax loolu nag ndax sabab ak toroxlu fiihaa ci julli ñiy toroxlu ci seen julli nag ñooy am loolu fasta'in na nga dimbandikoo booy julli billaahi ci yàlla innahu naka moom xayru musta'anin moo di gën ci ku ñuy dimbandikoo faslun mu andi beneen buntu li salaati ñeel na julli al mafrudati ba di buñ farataal sab'atu ahwaalin ñeenti melokaan mu ne julli joxe julli farata am na ci ñeenti melokaan murattabatin yoo xam ne dafa toftaloo tu addaa def na joxe ko alayha ci ñeenti melokaan yooyu ñeenti melokaan yi nii mu toppalante nga toppalante ko dafa war mu ne li salaati ñeel na julli al mafrudati ba di buñ farataal sab'atu ahwaalin juróom ñaari melokaan murattabatin yu toppate ko tu adda def na jox aliya ci moom juróom ñaar waaw juróom ñaari melokaan mooy 7 façon yoo xam ne mun nañ ko jullee léegi nag mu ñëw mu ne arbaatun minha ñeenti ci ñoom alal wujubi dafa war toppalante ñeenti yi moom dafa war wa thalathatun ñetti yi des nag alal istihbaabi dañ kaa sopp toppalante bi dañ kaa sopp maanaam bu la ci neex nga def fa lati alal wujub yi nga xam ne dafa war nga toppalante ko awaluha ba ca njëkk alqiyaamu mooy taxaw bi xayri isnaadin ci lu dul wéeru waaw boo mu nee taxaw te doo wéeru kooku c'est forcé da ngaa war a taxaw te doo wéeru ci julli zumma alqiyaamu bisnaadin su dee nag yow da ngaa am ngànt munoo taxaw te doo wéeru maanaam yaa ngi miir wala yooyu mun nga taxaw wéeru moo ci topp impérativement su mal julu su topp toog bi xayri isnaadin ci lu dul wéeru boo munul taxaw te doo wéeru munoo taxaw wéeru mu ne nga toog te doo wéeru fen moo ci topp ni mu toppalante moom nag c'est impératif nga toppalante ko su mal julu su topp toog bisnaadin ci wéeru soo munta taxaw te doo wéeru munoo taxaw wéeru munoo toog te doo wéeru nga toog te wéeru waaw ñeent yooyu nag ni mu toftalante loolu moom dafa war moom lay wax nii mu ne fa tartibu toftalante bayna hazihi al arbaati diggante ñeent yi alal wujubi lu war la isa qadara ndéem attan na moom ala xaalatin ci benn melokaan min ha ci ñeent yooyu mun nga julli te doo wéeru nga ñëw julli wéeru mun nga julli te wéeru nga ñëw julli toog taxaw te doo wéeru nga julli toog wasalla bi xaalatin duunaha mu ñëw julli nag ci xaal boo xam ne moo yées bi mu waroon def maanaam koo xam ne mun na taxaw te du wéeru mu ñëw taxaw wéeru koo xam ne munut taxaw te du wéeru waaye mun na taxaw te wéeru mu ñëw toog te wéeruwut wala koo xam ne munta taxaw te du wéeru munta toog munta taxaw wéeru waaye mun na toog te du wéeru mu ñëw toog wéeru waaw loolu bu ko defee batalat yàqu na salaatu julleem kon daal ñeent yooyu ni mu ko waxee noonu la da ngay mën bii soo ko mënul nga doog a wàcc waaye boo mënee benn wàcc def beneen kooku sa julli day yàqu wa thalathatu ñett yi allati yi nga xam ne alal istihbaabi ci yuñ sopp la hiya moom an yusalliya mooy nga julli an yusalliya mooy boo xam ne dana ko jullee al ajizu aji lot kii nag moom ngantay tax nga jullee ko ala hazihi thalathati ci ñett yooyu al mazkurati yadi yuñ tuddoon ala jambil aymani ci sa wetu càmmoñ ñeent yële boo dee mënoo ci benn ñett yi nag ngay jullee soit nga tëdd ci sa wetu ndeyjoor waaw nga tëdd ci sa côté droit suma alal aysari topp côté càmmoñ côté gauche bi waaw suma ala zahri yi soo ko mënul yëpp nga tëdd nag jaaxaan waaw gis nga nag ñett yi nag moom bu la ci neex nga def mun nga tëddee sa côté droit nga bàyyi ko fa dem jaaxaan mun nga tëddee sa côté droit nga bàyyi ko fa tëddee côté gauche yooyu moom bu la ci neex rek nga jël waaw bu la neexee nga tëddee côté gauche bu la neexee nga tëddee côté droit bu la neexee nga jaaxaan waaye yim njëkkoon tudd moom ñeenti yooyu moom da nga koy toppalante munoo mun bii di def bu ko gën a yées moom lay wax ni mu ne fa in qaala fa bu uutee fi thalathati ci ñett yooyu lam tabtul du yàqu salaatuhu julleem du yàqu ci loolu mu ne nag waxoon na wéeru mu ne wal isnaadu wéeru allazi ba nga xam ne tabtulu dana yàqu bihi ci moom salaatu julli alqaadiri julli aji attan koo xam ne moom feebaru dara jotu ko amul ngant wéeru bi nga xam ne bu ko defee julleem yàqu mooy ban ala tarkihi ne da kaa war a bàyyi
huwa moom allazi mooy ba nga xam ne yasqutu dana daanu moom ki wéeru bi suqutihi ci lim wéeru bu daanoo rek mu daanu bu fekkee ne li nga wéeru nga ci de façon boo xam ne li nga wéeru bu daanu woon rek nga daanu te yow munoon nga julli te doo wéeru kooku moom sa julli day yàqu wa in kaana bu fekkee ne nag wéeru nga ci waaye nag laa yasqutu du daanu moom waa ji bi suqutihi ci daanuk lim wéeru foofu moom makruhun loolu dañ kaa sib rek dañ kaa sib ndax mun nga ñàkk a wéeru waaye li nga wéeru noonu bu daanu wooti doo daanu mooy wéeru woo ci bu baax kon itam loolu luñ sib la rek waaye yàqut jullee kon nag loolu lañ koy amale tey rek wa axiru daawa yàlla ñu yàlla may dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin